fa tabarakallah noo ngi sant di gërëm tabarakallahu mbooleem ñi nga xam ni ñoo yëngatu ci daara ji di jàppale xale yi daara ji moo xam daara ja ca Jonwaar la moo xam Ndaayaan la moo xam fii ci Jolof fa tabarakallahu kum ci mën a doon moo xam Tëngéej la ñi ciy yëngatu di góor ak jigéen di jàppale ndongo daara yi ñoo ngi leen di sant di leen gërëm di leen bàyyeeg borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne kenn amul pay kudul moom di leen wax rek ni inna allaha la yudiu ajra al muhsinin yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala du sànk payuk aji rafetal ndax lii ngeen di def ci daara yi tabarakallahu duk wareef yéena baax rek tabarakallahu di ko def di rafetal seen diggante ak seen borom di rafetal seen diggante tabarakallahu ak seeni mbokki jullit waaye yéen a ngi rafetal seen diggante fa tabarakallahu ak seeni mbokki taalibe rafetal googu nag fa tabarakallahu yàlla gis na ko ku mel ni soxna Béti Ba tabarakallahu ca Dakar gis ngeen li muy jël ci ay téere alquran ci ay yaasin fa tabarakallahu ci ay taranga di ko indi daara yépp ba Tiwaawan fa tabarakallahu ñun yaasin yi ñu yor fii di ko jànge gis nga tuur bi nga xam ne moom la ñu sos bisu altine bu ne muy ngoonuk altine wasifa bu nu wasifa ba pare jàng 41 yaasin jàng taysir def ko hadiya ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéene yool bi sunu sëriñ Cheikh Seyd Ahmed Tidiane ma ne gis nga yaasin boobu ñuy jànge ak kaamil yi nga xam ne moom la indi ci daaka bi ñu koy jànge gis nga yooyu mu def tabarakallahu lu rëy la ci yàlla lu rëy la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit lu rëy la ci Cheikh Seyd Ahmed Tidiane radiyallahu anhu man kaana daal lillahi kaana laahu lahu ku nekkal yàlla yàlla nekkal la te wax naa ko ba tàyyi gis nga nit ñi dañ war a xàmmee bu baax man nga defal doomu aadama bi mu wor la waaye yàlla moom kenn du ko defal tabarakallahu defal googu nga defal yàlla ak wor di ca am wax naa léegi rek ni inna allaha la yudiu ajra al muhsinin payuk aji rafetal yàlla du ko sànk mukk te damay faral di wax ne yàlla du juwaale jëfu doomu aadama kenn ku ne la nga def ak na nga ko defee na nga xam ne yàlla dana la ko fay fa tabarakallah rawatina mbokki jigéen ñi ñoom duñu tàyyi duñu yokki duñu yokkat yàlla na sunu borom bi subhanahu wa taala wutuñu ci yéen fay la ñu leen gën gi fay ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis nga ku mel ni yaa Xadi Fay ca Jonwaar fa tabarakallahu soxna Faama Njaay ca Jonwaar fa tabarakallahu gis ngeen ñooñu soxna Yaama Gëy tabarakallahu ci Jolof ñoom Baay Xaali ñoom Cheikh Tidiane Kebe ñoom Baay Bas ak seen njaboot ni nu jàppee daara ji yàlla gis na lépp yàlla na leen yàlla fay waaye nag am na lu téere yi wax man araada an yakuna ibnuhu aaliman fa yanbaghi an yuraa'iya alqurabaa min alfuqahaa'i wa yukrimahum wa yut'imahum wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum shay'an fa in lam yakun ibnuhu aaliman yakunu xafiduhu aaliman defe naa noonu la ko téere ba waxe borom taalimal mutaallim nee na képp koo xam ne bëgg nga sa doom nekk borom xam-xam nee na dana yàlla nee na nga sàmm wanteeg ñi nga xam ne ñooy way tumburanke ñi ci fuqaha yi maanaam borom xam-xam yi lompañ borom xam-xam yi néew doole ngay sàmm wanteeg ñoom fa tabarakallahu di leen teral ga nag ci taraanga lay doon ci jëf ak ci wax ci kàddu yi neex wa yut'imahum nga leen di leel di jël ñam di leen jox mu yi ñuy dunde wa yu'azzimahum nga leen di màggal jox leen wàccuwaay bi nga xam ne moom la leen l'islam bi jox wàccuwaay bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne mooy seen wàccuwaay bi nga xam ne moom la yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wax ne mooy seen wàccuwaay su ko defee loolu nga jox ko borom xam-xam bi ñu ne wa yu'azzimahum wa yu'tiyahum nga jox leen shay'an dara nee na loolu képp ku koy def fekk borom xam-xam te ñoo ñëpp taalibe yi ci lañu bokk dégg nga
nga di leen màggal maanaam jox leen xorma dégg nga di leen leel maanaam di leen jox ñam di leen màggal di jël ci sa poos la nga amakus néew wala la nga am nga di ci domp mu leew la doom nga di ci domp di leen jox di leen dimbali moo xam ci yëre la moo xam ci ban anam nee nan boo amul doom ju am xam-xam ba ñëpp di ko dégg garantil nan la di nga am sët boo xam ne dana am xam-xam bu ñëpp di dégg faaw nga am sët bu ñëpp di dégg mu am xam-xam wala moo am alal ba ñëpp di ko dégg loolu nag mënoo koo am ci leneen lu dul teral taalibe képp ku koy teral yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala nga teral ndax taalibe alal yàlla la yàlla dane samay ñooñ mooy ahlul quran kon képp ku leen teral nga ñooñ yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala su ko defee nag may dénk nag xale yi di leen wax ni gàllaaju ndaw mooy teggin ndaw lu la ëpp teggin ëpp la gàllaaj waaw ndaw lu la ëpp teggin ëpp la gàllaaj boroom kër bu la gën a ñeme dépasse fa tabarakallahu ëpp la gàllaaju ndaw mooy teggin gàllaaju boroom kër mooy ñeme dépasse loolu da ngeen ko bàyyi xel bu baax boroom kër bu la gën a ñeme kër gën laa ñeme cin gën laa ñeme dépasse fa tabarakallahu du korkoral boroom kër googu la de jamono lu mu metti ak lu jamono jaxasoo lu jamono tar lu dundu seer yàlla dana ko jox lu mu dunde fawu rek yàlla jox ko dépasse loolu nag li ko koy may du sangoo saafara du takk ay ndomb du werd gu metti leen na moo koy may mooy ñame dépasse kon boroom kër bu la gën a ñame dépasse tabarakallahu moo la ëpp wërsëgu dépasse boroom kër boo gis ñaare tabarakallahu muy korkoral dépasse tabarakallahu njabootam du ñu suur du joxe lu doy ci ñàkk rek lay dëkk ci ñàkk rek waaye boroom kër gu la gën a ñeme dépasse tabarakallahu moo la gën a am gàllaaj te gàllaaju boroom kër mooy am xéewal ya maanaam añ baak reer baak ndékki la ak lépp lu waay soxla ci biir kër gi yàlla di ko wërsëgal su ko defee kon ñi nga xam ne tabaarakallaahu ñoo ragaloon dépasse nanu ñeme dépasse yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala tabaarakallaahu da lay wax ne ndaw si takk baag yooyu yëpp yéena yor ba sa yoon bum ci ne ndax man maay wërsëgal li am solo mooy yow sabablu rek wa ma min dabbatin fil ardi ila ala allahi rizquha waaw képp ku def effort ci kaw suuf waaw di yukk ci kaw suuf di wuti di sabablu ji rek ki lay wërsëgal mooy yàlla waaw yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala mooy aji wërsëgal ji du kenn ku dul moom waaye nag lam leen di wërsëgal na ngeen ko delloo ci biir njaboot gi ñu bañ a xiif bañ a mar waaw bu ñu lekk te suuruñu waaw bu ñu bëggee solu nanu solu yow boroom kër boo ko yoree jox leen ko yàlla dala koy gën a jox rek gàllaaju ndaw wax naa la mooy teggin ndaw lu la ëpp teggin moo la ëpp gàllaaj wa man laa lahu adabun fa huwa dabbun sëñ Mansour daana ko nettali ca daara ja mu ne wa man laa lahu adabun fa huwa dabbun wa man laa lahu wirdun fa huwa xirdun nee na képp koo xam ne amuloo teggin na nga xam ne mbëtt nga waaw képp koo xam ne jàppoo ci benn tariqa jàppoo ci benn werd na nga xam ne golo nga rek waaw loolooy li wér su ko defee kon ndaw day am teggin su ngeen bëggee gudd fan da ngeen di am teggin warmaal ñëpp fa tabarakallahu bu ngeen bëggee lu ngeen yóotu jot ko da ngeen ciy boole teggin waaye bu fekkee ni da nga am xam-xam lu xam-xam ba bari te amuloo ay teggin xam-xam ba dalay mujj alak boo bëree alal te amooy teggin alal ja tabarakallahu dalay mujj alak rek kon teggin mooy lépp fa tabarakallahu bëri na ndaw loo gis tabarakallahu ay at muy dang-dangi ci mbir du ko mën a jot muy njortu naan dañ koo liggéey ak wala dañ koo catoog fekk du dara moo ko xañ lu dul ñàkk teggin waaw nga gis ndaw lu jóg ne bërët ci benn ngoon la mu lekkee doon wuti ay at mu am ko ci benn ngoon du dara lu ko may lu dul teggin waaw borom téere ba taaliman mutaalim am na fu mu koy waxee maa wasala man wasala illa bil xurmati wa ma saqata man saqata illa bi tarkil xurmati dañ wax ne ki àggade dara àggale wu ko lu dul xorma rek te mooy teggin ki nga xam ne nag bëgg naa dem ci dara échec
dara eseg loowu ko lu dul ñàkk xorma te mooy ñàkk teggin loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax su ko defee nag ngeen am teggin ba ci docteur bi téere dañuy wax ne docteur boo ko ñàkkee teggin da nga xam ne yow mi feebar doo faju mukk boroom xam-xamit boo ko ñàkkee teggin yow mi nga xam ne yaa bëggoon a xam sak réer du mën a deñ ndax du la xamal moom boroom xam-xam ba moo tax teggin dafa baax innal muallima wa tabiba kilahuma la yansahaani iza huma lam yukrama fasbir li daika in jafawta tabibahu waqana bi jahlika in jafawta muallima boroom téere ba nee na innal muallima naka boroom xam-xam wa tabiba ak docteur kilahuma képp ci ñoom ñaar ñi laa yan saxaani dunu laaye biir isa huma njéem ñoom ñaar lam yukrama tereloo leen bu fekkee ne tereloo boroom xam-xam tereloo ki nga xam ne mooy docteur bi teral ba mooy jox ko ay teggin jox ko wàccuwaayam bu fekkee ne yow danga réer te bëgg a xam ñàkk teggin boroom xam-xam yow sa réer du mën a deñ boo bëggee faju it nga feebar bëgg a faju te docteur bi yaa ngi koy ñàkk teggin joxo ko xormaam joxo ko wàccuwaayam di nga bëgg a faju doo faju moo tax mu ne la fasbir na nga muñ li daa ika sa jàngoro mooy yow mi feebar fasbir na nga muñ li daa ika sa jàngoro in jafawta njéem beccangal nga tabibahu docteur bi docteur daal boo ko ñàkkee teggin bu yaboo nga rek nga dee ak sa jàngoro te xam ne doo faju waqana na nga doylu bi jëxlika ci sa réer in jafawta njéem beccangal nga muallima boroom xam-xam boo ko beccangalee di ko soofal di ko ñàkke teggin na nga xam ne sa réer du musa deñ ñaata élève la seeni maître di dàq ñaata élève la ñu dàq ci école ñaata élève la ñu xëy tabarakallahu baare seeni not duñu dem ndax lan ñàkk a teggin gu ñu am ci seen digganteeg ña leen di jàngal gis nga sëriñ bi lay jàngal ci daara ji boo ko joxul teggin doo mus a réussir yow élève bi école ba nga ne maître bi wala maîtresse bi boo ko joxul teggin doo mus a réussir looloo tax tey jamono bi ñu toll xale yu baree bari buntu usine boo dem ay bachelier nga fay fekk ñu jàng ba am seeni bac wala ñu jàng ba am seeni licence taxaw ci buntu usine yi di xaar carte bu génn ñu mën a journalier boo xam ne semaine bi amaana 2 jours lañ ci am liggéey te ay 2000 ay 2500 gën ngaa bari lañ leen di fay xam nga loolu bokk na ci li ko waral nag mooy fa nga jàngee xam-xam boobu ñooñu joxoo loolu woon teggin parce que boo leen joxul teggin tabarakallahu doo am barke te ko amul barke ci taxawaalu ngay mujj wala boog nga ñàkk ngërëmal way jur boo ñàkkee ngërëmal way jur tamit man nga jàng ba yëg këyit yi waaye da ngay taxawaalu rek moo tax buntu usine yoo dem ci Sénégal buntu usine ya ñëpp ëpp mooy borom licence yi borom bachelier yi fa tabarakallahu loolu yéen ndaw ñi na ngeen ci jàngat bu baax a baax a baax a baax bañ mu dal leen su ko defee dee leen am xorma ci ñëpp insha allahu taala yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala dimbali leen dafa am benn góor goo xam ni tabarakallahu dafa musa fekk benn xale bu yor gaal góor gi dali dugg ci gaal gi xale bi di ko yóbbu xale bi ci boppam yóbbaale góor gi ci gaal gi ñu dem ba ci diggu géej xale ba dafa jàng alquran nag góor gi yàlla dogal jàngul xale ba dali dindi benn jukki alquran dali ne ko baay am ma jox la jukki bi ñu bokk jàng waay góor ga dali ne ko doom ay doom man de ba ma nekkee ndaw doom sama baay jàngaluma ba tax na xaw ma dara ci li nga ma jox gis naa daal mbind mi ñuul waaye xaw ma dara ci li mu bind xale ba dali nangu jukki bi dali ñàkk teggin góor go dali ne ko baay yaa sànk sang ndaw baay yaa sànku mag mu tolli yow weex tàll ak bi jaaw xamoo dara ci alquran dali yedda mag ma sëgg ak gàcceem rus ci biir géej gi gaal ga continuer di daw ñu dawa daw ba ci biir géej
xale bi yëg ne gaal gi bëtt na, ndox mi mu ngi dugg, gaal gi bëtt na bi maanaam bënn na ba ndox maa ngi dugg ci gaal gi. fa tabaarakallaahu te xale bi mu ngi ci gaal gi, moo yor gaal gi waaye mënul ndox, mënul feey. xale bi tiit, góor gi ci boppam góor gi mu doon xas, góor gi dali summi ay daraam dali koy sànni ci biir gaal gi ba dese turki ak tubay. góor gi dali plongé ci géej gi, dali féey ba sori. ndekete góor gi moom jàngul woon alquran waaye géej la jàngoon ba muy dee ndaw, ku man ndox la. mu dali féey ba sori, dali wëlbatiku gaal ga mu ngay diig, gone gaa nga ca gaal ga di yuuxu. góor gi wëlbatiku, xale ba naan ko way baay diw xettali ma, way baay diw tey laay dee. góor ga féey ba ñëw ci coonu gaal gi te mooy catu gaal gi, mu dali koy tëye, dali ne ko sama doom loo xam nag. xale ba dali ne ko way baay diw dimbali ma, boo ma dimbaliwul tey dinaa dee. góor gi ne ko doom dëgg la jàngi mu ma woon alquran ba may ndaw de, waaye jàngi woon naa géej. waaye yow mii comme jàngi woo woon ndox de, yow yaa sànk sa jamono. waaye xale bu ñàkk a teggin ak xam-xamam ci géej rek lay dee. dali na yalax gaal ga, xale ba ànd ak géej ga, ànd ak gaal ga dali lab ci géej ga. gis nga loolu mag mi jàngal na ko, bu amoon teggin tey mag ma dana ko xettali ba du lab. fa tabarakallahu. kon kenn ku ne ak lala yàlla séddee, du ñëpp ñoo mën a dajaloo doon ay boroomi xam-xam comme kon àddina du dox. déedéet, yàlla dafa mën a gouverner. gis nga bu ñëpp dajaloo woon ci téere yi àddina du dox de. déedéet, ñii dañuy jàng alquran, jàng xam-xam ba ci biir jàng bi sax am na ñoo xam ne alquran rek lañu man. ñii jàng alquran ak xam-xam, fa tabarakallahu. ci biir xam-xam mu am ay fànn, am ñoo xam ne dafa am fànn bu ñu mane, matière yu ñu mane. léegi nag am na ñoo xam ne yàlla cëralewu leen loolu, lim leen cërale mooy ñu nekk électricien, ñii nekk mécanicien, ñii nekk ay maçon, ñii nekk ay menuisier bois, ñii nekk ay menuisier aluminium, fa tabarakallahu. ñii nekk ay soudeur, tabarakallahu. ñii nekk leneen. su ko defee kenn ku ne ak fa nga féete mooy sa mission, loolooy tax àddina dox. loolu moo waral àddina di dox. su ko defee yow mi boroom xam-xam tey boo soxla woon courant wala nga soxla ku la tabaxal, boo woowiwul maçon tabax bi du taxaw. kenn ku ne ak la ko yàlla féetale. waaye du tee nag boo dee jullit nga fexe moom loo gàtt xam-xam xam ni ngay jaamoo yàlla, li ngay jullee, ni ngay woore, ndox mu mën a laab ak mënul laab, yooyu danga ko war a xam moom ak loo gàtt xam-xam. su ko defee nag kon kenn ku ne ak la ko yàlla cërale ci àddina, ndax loolu la yàlla di doxale, looloo waral àddina di dox. électricien ba nekk ca courant ba, maçon ba di tabax, tabarakallahu. maçon ba bu tabaxee ba pare, gis nga bu dee zeng la ñu jëli kii zeng mu zenge, muy menuisier bi, tabarakallahu. kook bu pare ñu jëli peinture kat ba, loolu la ma ne. gis nga kenn ku ne bu ñu paree ñu jëri carreleur bi mu karole, kenn ku ne ak la ngay def. li moo tax àddina di dox. boo yoree sa oto it bu paanee nga jëli mécanicien, bu fu mécanicien ba ne bu amul woon du sotti, du dëgg. ak yeneen mën nga ko xool ci fànn yu baree bari. moo tax du ko gis mu ne jànguma téere rek nga ne dafa sànk jamonoom. déedéet loolu du àddina. moo tax faw ngeen am teggin. moo tax benn xale boo xam ne dafa jàng ba jàng grammaire am nax ko. yéen xale jàng grammaire nag yéen moom yooyu bari na xale bu jàng grammaire rek ku wax rek mu ne ko dafa yàq baat ba. xanaa xamu leen ne am na mag ñoo xam ne da ngay dégg ñuy jàng alquran di ko yàq, waaye yàlla da leen cay fekk nangu ko. yàlla da leen cay fekk nangu ko. fekk ñooñu boroom xabul lan. léeg-léeg nga dégg ñu naan ijaaba ak xabul. ijaaba mooy ngay ñaan di ñaan ba yàlla nangu. xabul nag mooy koo xam ne lu mu def yàlla fekk ko ca. dégg nga de loo def rek yàlla fekk ko ca nangu ko. waaw am na ñoo xam ne dañuy jàng alquran nga yëg ni ñu ngi yàq maska yi. dégg nga de waaye noonu la ñuy amee ijaaba
noonu la ñuy amee xabul mu nangu. yow mi nga xam ne ndaw nga nag jàng grammaire ndaw yu bari loole leen yàq gis mag ñooñu xeeb leen naan diw da yàq alquran mënul alquran te loolu ngay wax rek man nga caa doxe yàqu. benn xale dafa ñëw di dox ci benn àll fa tabarakallahu mu mar lool mu gis benn teen bu bari ndox waaye ndox maa nga sori lool bëgg na naan gisul baag gisul buum gisul kenn koo xam ne dana ko wax ne ko may ma baag wala mal abal ma buum. xale ba dem toog ci benn taatu garab boo xam ne xaw naa soree teen ba lu mat 300 mètres mu toog fa mu jikki ba mu yàgg rek gis génn góor waroon mbaamam. góor gi war mbaamam bi mu ñëwee ba tolloog teen ba bëgg naan góor go wàcc dali ñëw sëgg ci teen bi mu sëggee ci teen bi gis na ne teen bi am na ndox te mar na naaj wi tàng na waaye moom it gisul buum gisul baag. góor ga dali sëgg dali ne bismillahi rahmaana bismillahi rahmaanu rahimu la wax. bi mu waxee lool rek ndox ma ñëw fekk ci góor gi teen bi fees bay tuuru. góor gi sëgg naan ak gémmiñam naan ba màndi. bi mu naanee ba màndi siggi ndox ma dellu. fekk na bi mu waxee loolu bi mu ne bismillahi rahmaanu rahimu xale baa nga fële naan ko yàq nga baat bi bil kasiri góor ga faalewu ko. ndox ma ñëw ba fees del góor gi naan ba màndi ndox ma dellu. góor ga dali jubal ci mbaamam di war xale ba daw ñëw sëgg dali ne bismillahi rahmani rahim di arabal. góor ga ndox ma ne tekk fa mu ne tekk. góor gi ne ko boo ko lonkul doo naan de. waaw boo ko lonkul doo naan parce que rahmanu rahimu ay lonk la ko maas. góor ga ne ko doom boo lonkul doo maas de boo lonkul doo naan xam nga kon foofu du xam-xam mbir li yàlla la sunu borom bi subhanahu wa taala. moo tax faaw rek fa tabarakallahu ngeen di bàyyi xel di jox nit ñi xorma su ko defee ni nga Seydi Hajj Malik am na fu nga wax ci faakatu tulaa bi wa aqdimi dane wa ati'na wa aqdimil muqaddama walaw takunu saaxi minhu a'lama na nga topp yow taalibe bi muqaddam bi na nga koy liggéeyal donte le yaa ko ëpp xam-xam. sëriñ bi taalibe bi mën na ko ëpp xam-xam fuuf waaye nga ami teggin bañ ko won topp ko ak déglu ko ci lim lay digal te mu neex yàlla rek la war waaye waroo feeñal ci moom xam-xam dégg nga de waaye ngis xale bu ñàkk teggin nit yëkkati aaya tabarakallahu rek mu dogaale la mag mu yëkkati aaya xaw a am fu mu juum wala mu am masque bu mu kii rek mu dogaale ko loolu xale bu koy def doo gudd fan. Seydi Hajji Malik radiyallahu anhu seen maam nee na salaasatun laa yastaqifu bihim illa munafiqun xabiyun mubhamu fa aalimun wa muqsitul imaami kazaaka zu saybati fil islaami. Seydi Hajji Malik radiyallahu anhu nee na ñett ngi nii yoo xam ne nee na nafiq ku bon te bew ku nara texee di dong moo leen di doyadal. ñu ne ko ñette ya mooy yan mu ni mooy boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam nee na ak ilimaan ju maandu ak mag mu bejjaaw ci lislaam. nee na ñetti ñii nee na ku bew te bon te réer te nara texee di dong ñoom ñoo leen di toroxal ñoo leen di woyafal. boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam nee na ak ilimaan ju maandu ak mag moo xam ne dafa bijjaaw ci lislaam. moo tax Seydi Hajji Malik seen maam radiyallahu anhu daana wax ne Malik de fonk na mag ak nu mag magee. ñu ne ko loolu mooy lan mu ne mag mu bijjaaw ci lislaam ak nu mu magee Malik fonk na ko. bu fekkee ne magum lislaam la magum yiw la dinaa ko fonk ndax yiwam jë bañ maa umpu. nee na bu fekkee ne magum bandi la ku bon dinaa ko fonk jox ko xorma
ndax bu ëllëgee buy def ak mbonam rus ma ba teggi ma. dégg nga de xam nga am na bandi yoo xam ne wala am na sàcc yoo xam ne li ñuy garaaw am na ñoo xam ne duñu leen laal mukk ndax la ñooñu xorma bi ñu jox ñooñu xorma ak teggin bi ñu leen jox moo tax lu ñuy sàcc tabarakallahu dañ leen di teggi bu ñu naree def seen yëfi caay dañ leen di teggi ñoom duñ leen ci boole. dégg nga su ko defee ngeen bàyyi xel yooyu bu ko defee ngeen xam ne rek ndaw moom gàllaajam gi gën a mag mooy teggin boo amul teggin fa tabarakallahu yaa ngi ci musiba. yàlla na sunu borom bi subhanahu wa taala def leen ay mag yu barkeel mag yoo xam ne dana nekk soldaaru diine ji soldaaru tariqa bi soldaaru réew mi soldaaru àddina ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. su ko defee rek bu leen fëgg dënn mukk lépp lu ngeen am ci xam-xam bu leen ko gis. dégg nga kenn xamul ku dul borom bi subhanahu wa taala yàlla rek moo xam bu leen wane seen xam-xam fépp fu ngeen dem fekk fa seeni mag tabaarakallaahu donte le yéen a leen ëpp xam-xam na nga leen jiital fa tabaarakallaahu ndere bu ñoom ñoo leen forcé ne leen jiitu leen bu ko defee ngeen soog a mën a jiitu waaye tamit bu leen fëgg seen dënn ne xam ngeen. arab yi daan wax ne man qaala ana fa laysa huwa képp ku ne man la nee na kooku du moom képp ku ne man la fëgg dënn na nga xam ne kooku du moom. su ko defee téere dañuy wax ni waqul liman yad'i ilman wa ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashyaa'u wasal an qissati al-alimi al-miskini al-bahri wa ma jara lahu min al-qabari. téere dañuy wax ni waxal ki nga xam ne mooy woote xam-xam ne am na xam-xam ak maarifa muy xam yàlla ki kay woote woo nee leen ko xam nga ca as lëf bu dee xam-xam xam nga ca as lëf bu dee maarifatu billah as lëf nga ca xam waaye la fàddu ci mbir yooyu moo ëpp fuuf maanaam bu doon géej la yow mi woote xam-xamu maarifa bu doon maarifatu billahi géej la toq nga ca xam donte le àddina mu ngi lay yéem toq rek la ci yàlla xamal. bu fekkee ne xam-xamu sharia la it yow sa bopp ngay woote woo di fëgg dënn na nga xam ne xam-xam bu doon géej la toq rek la ci yàlla xamal. mu ne la wasal an qissatil alimi al miskini al bahri wa ma jara lahu min al xabari. soo weddee laajal nee na laajal xissa yi boroom xam-xam ba nekkoon ca géej ga duggoon ci gaal ak la fa xew nee na laaj ko. loolu mooy dafa am benn boroom xam-xam bu rëy ku mu gis yaakaar ne moo la ëpp xam-xam foo ko fekk rek muy xuggali ko ne tan yàlla dogal bis muy tukki mel ni rek kuy dem ci île yi dugg gaal bi mu duggee gaal gi di daw ba ci diggu géej fa tabaarakallaahu géej ga yëngatu duusi di jóg léeg-léeg ñi dugg gaal xam nañ loolu dañuy dem ba xaw a tiit sax gaal gi léeg-léeg mu mel ni luy bëgg këpp ndox mi tooyal yëre yi góor ga dalli ne géej na nga yemaa na nga xam ne géej na yow mooy jaar sa kaw seetal wax jooju ni mu rëyee géej na nga yemaa na nga xam ne géej na yow mooy jaar sa kaw maanaam géeju xam-xam mooy jaar sa kaw. bi mu waxee lool rek yàlla sunu borom bi subhaanahu wa taala nattu ko dalli yebal benn requin benn gaynde géej gi aw jën la mu ñëw génn ci géej gi ba tiim gaal gi dali koy nuyu dalli ne ko comme kon yow yaay géej mu ne ko waaw mu ne ko comme kon de yow boo dee géej gi ñu ngi lay wax ne ñun waa géej danoo am ñaari masala yu nu lënt ñu bëggoon nga tekkil ñu ko. góor ga dali xuggale ko dalli ne ko yan ñaari masala la. jën wa dalli ne ko dafa am jigéen joo xam ni danoo soppi jëkkëram doj ñu doon laaj lan mooy àtteem ci sharia ak jigéen joo xam ni jëkkëram dan ko soppi golo kooku lan mooy àtteem ci sharia. jën wa wax ko ba pare na tekk di ko xool góor ga sëgg ne yàcc ba mu yàgg sëgg wëndeel bopp bi manière bu ne mu def ko
dali ne ko ca dëgg-dëgg xaw ma masala yi de. jën wa ne kon yow ma defe ni yow yaay géej. góor ga doog a xam ne nag yàlla moom moo yebal jën wi. jën wa ne wërëñ bëgg a dem. góor ga ne ko déet bul dem dimbali ma ci masala yi kay boo ma ci tane. jën wa ne ko waaw jigéen ji nga xam ne jëkkëram dañ koo soppi doj at tey ku faatu la ci sharia ndaw sa day eddey aji téeñ ñeenti weer ak fukki fan. ñeenti weer ak fukki fan su matee bu matee bu gisee ku ko jox guro mu yëy bi maanaam bu gisee jëkkër mën naa sëy ak keneen dégg nga mu ne ko jigéen ji nga xam ne jëkkëram dañ ko soppi golo kooku day eddey ku nu fase waaw day laaplu ñetti yoon su ko defee bu laaploo ba nga xam ne laap na bu gisee ku ko jox tabaarakallahu guro mu yëy maanaam bu gisee jëkkër sëyi loolu la sharia wax ci ñaari masala yi góor gi dali xam ne yàlla dëgg-dëgg moo yebal jën wi yàlla daf koy wan ne xamuloo dara kon waqul liman yad'i ilman wa ma'rifatan alimta shay'an wa ghabat anka ashya'u wasal an qissati al-alimi al-miskini al-bahri wa ma jara lahu min al-qabri su ko defee lu nit bari xam-xam wala bu lay woowee ne boroom xam-xam nga yow bul nangoo nekk boroom xam-xam waaw toujours rek na nga jàppe sa bopp kuy jàng ijji kenn xamul ku dul borom bi subhanahu wa taala yàlla rek a xam kenn xamul ku dul yàlla su ko defee yàlla na yàlla boole ñu dimbali ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barke sunu sëriñ Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu ba lépp lu ñuy wax muy ngir jëmmi yàlla lépp lu ñuy jëf muy ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala yàlla na bu ñu gis suñu bopp yàlla na bu ñu naagu yàlla na bu ñu yàqu yàlla na bu ñu yàqule ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla na yàlla sàmm leen aar leen làq leen fu yàq eggul yàlla moo am pay Touré amul fay Serigne Samba Touré amul fay yàlla moo am fay yàlla mi tax ngeen di jëf nag yàlla na yàlla wuutunu ci yéen fayal ñu leen gën gi pay te mooy ngeen yàlla defal leen shahadatu daarayni muy texe àddina texe alaxira ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jigéen ñi nga xam ne amuñu borom kër yàlla na yàlla may leen ko am sutura jigéen ñi bu leen ñaan mukk nag ku bari le dee leen ñaan ko am sutura ci la lépp ne fa tabarakallahu ñi am borom kër yàlla na yàlla doole leen a dëppale ak seen borom kër njaboot gi ñoo am yàlla na ko yàlla barkeel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi am borom kër te amuñu njaboot yàlla na leen ko yàlla may fa tabarakallahu ñi nga xam ne dem nan ba naagu ne duñu ko am yàlla mi leen ko xañ ñu ngi leen di wax ne yàlla dencal na leen njaboot ca àjjana ngéem muñ nañ ko ngéem delloo nañ lépp ci yàlla ndax dañuy wax ne sëykat jaamu yàlla la doom bénéfice la ca su ko defee góor ñi leen di dencit fa tabaarakallaahu nanu xam ne amul benn jigéen buy may boppam doom ki koy maye mooy borom bi subhanahu wa taala jigéen june boo sañoon da nga jaboot ne ñëpp kon na ngeen yemele ñi jaboot ak ñi jabootul loolu de leen ko bàyyi xel bu leen wax benn wax bu ñagas ñuy xat bu leen jëf benn jëf ju ñagas lépp lu waay def jigéen ñooñu na ngeen xam ne def ngeen ko borom bi subhanahu wa taala bu la yàlla nattoo jigéen joo xam ne amul doom na nga ko xormaal na nga ko teral fa tabarakallahu ba nga xam ne sax ñëpp danaan xam ne yow dafay mel ni sax séentu woon doom ci moom yow li nga séentu ci moom moo li nga ko jàppee rek mooy na doon sa soxna bi mu doon ci yow doy na sëkk nag fa tabarakallahu ndax innamal a'malu binniyat mbir yaa ngi aju ci yéene te ndaw si loolu moo nekkoon yéeneem sa yéene ci moom mooy loolu fa tabarakallahu bu leen yàlla joxul njaboot fii jox na leen ko ca àjjana waaye nag la koy dëggal lay tax ngeen jot ko mooy ngeen muñ delloo lépp ci yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala ki la doon defal waxtaan wi seen mbokk la ci wàllu yàlla seen mbokk la ci wàllu lislaam di jaamub yàlla bu doye di ñu koy tuddee Serigne Samba Touré dëkk sanca ba Njóobeen wa axiru daawaana an alhamdulillah wasalaamu aleykum wa rahmatullah